Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax Amari Ngoone Aram nañu déglu ci vidéo bi dellu si waat. Bachir Sonko man lu ma metti ci moom mooy dafay wax ci suuf ak wax ci kaw. Sonko bu feeñee tey ba ñëpp xam ko groupe Futurs Médias bokk na ci ñu ko njëkk a fësal ñun ay journaliste professionnel lañu loolu lañ ñu jàngal Walfadjri ba RFM ligne éditoriale ba fa amoon Maodo Ibra Kane bokk ci ñi ma ko jàngal ci loolu la ñu nekk ñun ñëpp te ñun ñu fa nekkoon ñoo nekkaat fii. donc Sonko gars yi dafa dem ba ci biir ñu jaxase ko ak groupe Futurs Médias ne ko ku mel ne Abdoulaye Wade par exemple moo ñu njëkk mere parce que dañ dem gëmloo ko ne Youssou Ndour dafa créer groupe am pour daaneel la. Abdoulaye Wade dafa la ñu meree ba léegi suy def ses sorties du ñu invité dañ fay dem ñu daan dañ ñuy saaga bi mu ko commencé dem ci Abdoulaye Wade la Sonko commencé changer ñu xam naa si lañ ko nekk Youssou Ndour mooy ki nga xamante ne day ngeen ba ay journalistes am ñu di la xeex te ñun amuñu Youssou Ndour n'ose même pas ne l'a jamais fait ñun ku ñu dégg xam ne ñun faruñu fenn. Donc man ce qui me fait mal mooy que les gens se mettent à dire RFM wala journalistes yi bëgguñu Sonko bëgguñu lii ñun ban lan lañ siy gagné suñuy bañee Sonko lan lañ siy gagné bu ñu bañee Macky Sall. On fait notre travail de façon équilibrée et très professionnelle mais que ñeneen jóge fee di la saaga te doo mën a tontu ça fait aussi mal. Sonko keroog bu muy attaqué 2019 dafa bëggoon ni ñëw attaqué parce que il a dit qu'on avait des résultats préfabriqués Babacar Fall rappelé na ko keroog le seen chargé Médina bi ñu koy saaga dans la presse c'est parce que c'est vrai Sonko est toujours dans une violence day inciter nit ñi à la violence ba pare delluwaat ci ginnaaw bëgg a wax leneen Sonko ne nous aime pas n'aime pas le groupe Futurs Médias c'est son droit le plus absolu mais que nag ñuy jël ay nit di leen si suuf di leen wax ne dem leen ngeen attaquer la journal dem leen ngeen def ko dóom xam nga léegi loo wax ci WhatsApp yi am na ñoo xam ne ñu koy génne mënuñu wax ne lii du dëgg donc un homme averti en vaut deux moo tax ma dugal ko sax ci Facebook parce que ils sont capables de le faire ce sont des gens violents seen verbe c'est violent seeni acte c'est violent donc nag bu kenn ñëw après di wax ne lii waxuñu ko woon que c'est du vent ce n'est pas du pipeau li ñu wax ni yëpp dëgg la ils sont tous pareils Sonko bu mu ñëwee ci dans le landerneau politique ba léegi violence dafa gën a accentuer da nga koy gis ci waxam da nga koy gis ci jëfam et ce n'est pas normal te presse bi dañuy toog di seetaan et loolu du dëgg du yoon du dëgg du yoon parce que Sonko lu mu bëgg a def taxawalee opposition ce n'est pas comme ça bu la arrangé wu rek tu manipules les jeunes ñu ñëw dem leen ngeen attaqué ñii dem leen ngeen attaqué ñële keroog bu ko ñoom Aïda Mbodj waxul woon mu ñëw groupe Futurs Médias envisagé wul woon sax ci tournée boobu mu doon def dans les presse dans les maisons de presse ñoom ñoo ko ne boo demul groupe Futurs Médias daanu nga moo tax mu ñëw fa mais ñëw fa sciemment buy def conférence de presse xoolal day invité tout le monde sauf nous et nous on ay yow Sonko bu ñu invité wul moom mooy kan de toutes les façons on va prendre les informations parce que nous avons un droit à l'information dañu war a informer voilà dañ koy jël teg ko voilà c'est tout loolu la ñu seq ak moom rendre compte de ce qu'il dit parce que il n'est pas n'importe qui dans ce pays voilà loolu kese la mais dem nag ba bëgg nag animosité bu mu dugal si dans son camp bu ñuy wax ak ñun da ngay gis sax ak avec haine la ñuy waxee ak ñun c'est ça qui fait mal quoi te ñun nekkuñu si loolu on n'est pas avec Youssou Ndour ànd na moo ànd la ku ko neex affaire am la am na ci droit mais Youssou Ndour du ñëw mukk man de ku ci mel ne man moom ku nekk xam na ma kenn du ma xooloo fu ma bëggul xool te Youssou Ndour sax musu koo jéem depuis qu'on est au groupe Futurs Médias les gens sax l'appellent fu lui dire kii wax na lii wala wax na lii si la koy yëgee waaw actualité bu ñuy joxe ni ngeen koy déggee moom noonu la koy déggee donc vraiment que ce pays là il faut que ñu arrêter ce hypocrisie bi nga xam ne dafa am ci dëkk bi quoi manipulation boo xamante ni xoolal fu mu nar a yóbbu réew mi c'est ça qui fait mal quoi c'est ça qui fait. kon yaakaar naa ni ñoo déggandoo kàddu yooyu
suñu demee ba nga xamante ni journaliste nekk Sénégal di joxe xabaar mënatoo am liberté d'expression ndaxte wax nga li nga xamante ne arrangé wul sa leader rek nañu jóg taal ko nañu jóg song ko nañu jóg saaga ay journalistes am ngeen foog ni noonu la ñuy tabaxee Sénégal Ablaye Wade lan lañ ko fi waxul yàlla mayoon ko nguur yàlla ko may ko lépp dem nañu ba jël statut fantôme defal ko Ablaye Wade di dox ak moom ci mbedd bi dem nañu ba ñenn ñoo xamante ni tuddee woon nañu Ablaye Wade fantomas teewul journaliste nekk ci liggéeyam tey ñu ne dem leen ngeen xuppatal nangam sàngam ba pare yenn médias yi di ko nangu di ko seetaan sénégalais yu yëpp waroon jóg taxaw xeex loolu ne loolu du fi am mais faiblesse boobu moo indi tey gars yi di gagné benn rang faiblesse boobu ngeen wone moo tax tey gars yi di foog ni ñu ngi gagné benn rang naagu ba foog ni miine nañu Sénégal mais jàpp leen lu ngeen miine Sénégal am na ñoo xamante ni mun leen miine tey suñu demee ba yenn télévision toog ragal ndaxte ba ñu commencé dem leen vaar ngeen xool lu ñu doon wax ci Ousmane Sonko bañ leen commencé napp di leen menacé ñoom ñëpp dellu si na ci dama ciy cité ñaar Sandiogou lu tax ma koy cité ndaxte fu mu toog ci plateau cité sama tur Soyoubou fu mu toog cité sama tur ñoom ñëpp dañ leen saaga menacé leen moo tax ñu daw ndaxte ay tàppet la ñu man du ma tàppet du ma ragal du ma daw Papa Ndiaye bërki démb ba muy wax dañ ma menacé nangam Papa Ndiaye su ma la tegalee audio yi ma jot nga xaru su ma la tegalee audio yi ma jot nga xaru bi waxuma la menace xam nga man amul façon xoqatal buñ ma waxul amul menace buñ ma waxul mais ay saaga ndey yi ngay doon dégg tey saaga ndey saaga nañ ma ko amul façon kàddu buñ ma waxul mën naa la ci déglul benn mbaa ñaar beneen góor jigéen bu toj sal ku booba bloqué tamit dinaa ne cinquantaine de numéro del bloqué rek maa la gën a dee fa yow ak VIP people yëpp seen site bu ndeyam boobu yéen yow ak VIP people yëpp port turki bi laay jël port turki bi ak terrain bi. Papa Ndiaye kon man jot naa yii yëpp taxuma ci télé yuuxuuma wowuma samay ñoñ parce que man maa dugg ci kàddu boo xamante ni peut-être xëy na ñoom kooku la ñu bëgg xooluñu dëgg gumba nañu tëx nañu luunuñu duñu ay nit yu am xel maa ngi leen jàppee ay bàyyi ma Olof Ndiaye nee na mbaam su la weqee nga weqaat ko da ngay mel ni moom ñoom ay mbaam lañu parce que amuñu lu ñuy def xam nga ko amul lu muy def mooy jël téléphone am jënd crédit am jël sa xaalis ne xaaral ma woo kii pour ma saaga ko saaga boo xamante ne ba ilaa yow bi dina du tàq sama yaram saaga boo xamante ne ki ngay saaga jàkkaarloo ak moom bët ak bët nga saaga ko moo lay njëkk a woon ni ka tàppet nga te yàlla bugul kuy tàppet nit ki balaa nga koy saaga da ngay dem ba jàkkaarloo ak moom nga saaga ko xool te soo ma saagoon sax yow si sa bopp amaana jour boobu ngay gëj a saaga kon donc je crois que li may wax toujours mi ngi nii injustice bi ngeen di dund bi ngeen di crier noonu ñu ngi dund lu ko raw kon jarul njëkku ci askan bi yuuxu gauche ak droite nangam sangam bi loolu amee benn stratégie ngeen jël mooy lan naka ngeen di piéger nit ñi ku saaga xoxatul da ngeen di dem duggaat ci biir groupe yi woo ko pour jéem ko dugal ci benn affaire déglu leen rek lan la kii wu Pastef doon wax ki doon saaga Adji Sarr ki doon saaga Pape Ndiaye. dem nañu dem ba nga xamante ne mënatuñu léegi ñoom dañuy dugg nee comme ni ñu leen infiltré ñoom seen groupe dem nañu infiltré groupe CODAS ñi nga xamante ne mooy collectif de défense de Adji Sarr nee na da koy booleeg sëriñ déglu leen. si jàmm sa numéro dama ko gis si publication Pape Ndiaye ci Facebook waaw man benn laa nekk nii mën naa la def signe sa si sama numéro benn mi ngi doon wax bokk ngeen si ñu ko doon menacé ak yooyu. mais fii benn moom nit mën nga ko def lu ko métti te doo jaar ci menace doo jaar ci dara Pape Ndiaye loo leen namm ci moom man à partir de fii j'ai des vies extraordinaires yu nga xam ne mën nañ ko def ay féticheurs lañu mën na def accident mu paralysé mën nañu ko def loolu ne jusqu'à la mort on peut lui faire ça donc jarul ngeen koy woo di ko menacer si vous avez envie pour def ko lu bon yow contactez ma rek. C'est gratuit, tu ne payes rien. Les petits trucs à acheter, lu soxla pour def liggéey bi c'est fini. Maintenant nag boo gisee liggéey bi après nga ne lii laay joxe waaw n'importe quel liggéey dañ koy def. Ñii ce sont des féticheurs mu neex yàlla mu naxari yàlla ils le font en 72 heures tu vois les résultats waaw soo bëggee on peut lui faire paralyser soo bëggee mu def accident léegi tànki. nee na benn la nekk mala mu am sa tur am sa numéro man ma am sa lépp bokk ci biir groupe bi ngeen nekk ci groupe Pastef nee na mooy piège di woo kii nga xamante ni pour yónnee ko audio pour wax ni ko waaw Pape Ndiaye man benn laa nekk maanaam yaa ngi
Caaroy nga nekk Malang ba pare ne pour wax la ni ko muusuñu léegi kooku su ko tontoo mu jël loolu ko kooku tontu yóbbu ko seen groupe ñu ne voilà waa collectif défense Adji Sarr ñu ngi nii di def fétiche yow yaa xam fétiche yow mi xalaat benee ma def ko mu accident wala mu paralysé ñun xamuñu lu bon est-ce que bi ngay wax lii seet nga yàlla bi la tiim c'est est-ce que yow jullit nga yëkkati loolu xoolal di ko waa ji tontu waa ji moo menacé woon na fi Pape Sarr waxoon na Pape Ndiaye waa ji tontu ko tontu bu neex parce que ci piège am la dugg. Bonjour, ça va na nga def sëñ bi naka yi tey ok si numéro yi yooyu Pape Ndiaye publié moom nga gisee sama numéro contacté ma d'accord sëñ bi man jullit laa te am na yenn yoo xam ne duma ko def doomu jàmbur Pape Ndiaye mosuma ko menacé de mort man yoruma bakkanu nit bay menacé nit de mort loolu noonu vraiment man loolu bokkuma ci loolu du sama affaire dégg nga maa ngi jéggalu nag vraiment ci kàddu yi di la ñaanal jàmm ak salaam merci beaucoup merci. yaakaar naa ni ñoo seetaanandoo ñoo déglandoo ñaari audio yooyu yëpp moom mi ngi ci biir groupe Pastef maa ngi ci biir groupe ba jël nañu numéro waa ji bokkoon na ci ñi nga xamante ni nee nañu ñoom ñoo woowoon Pape Ndiaye parce que aussi kooku su ko neexee parce que Pape Ndiaye mi ngi wax toujours ci Adji Sarr ay mbokk Adji Sarr ñëw woo Pape Ndiaye dal ci kawam man barki démb ba ma dugalee benn vidéo Ndeye Khady Ndiaye mu am erreur mais yéen ñëpp da ngeen xëy 290 numéro dal sama kaw ba ngeen may woo di ma saaga est-ce que dama ko yuuxu fen dama ko joy fen parce que dama leen jàppee ay nag ay bàyyi ma ay xar ñu dul réfléchir parce que kuy réfléchir am xel du doxalee noonu et Pastef am na ay nit yu am xel am na ay nit yu réfléchir yu posé dañ lay woo ña la Tange wax dëgg yàlla sonal nga suñu leader bi de ñun Ousmane Sonko malgré erreur yi muy def ñun dañ ko bëgg suñu xool quoi Tange te ni ñu bëggee Ousmane Sonko noonu lañ la bëggee di la déglu Tange ngir yàlla doo wàññi tuuti teggi sa tànk au minimum tu sens que y a des gens yoo xamante ni yu responsable lañu mais ñenn ñi ay nag lañu ñoo xamante ni dañuy taxawaalu ñenn ñi gën a lépp si mooy genre gars yi jaay noonu ñooy toogandoo benn place réunir te fa ngeen toog dama am nit ku fa nekk audio bi ngeen def balaa ngeen di pare mu yónnee ma ko kon yaakaar naa ni yow Malang nga nekk Caaroy bii nga ne ñu benn laa nekk léegi waa ji su dofoon tontu la waaw dama bëgg a def Pape Ndiaye nga jël audio bi yóbbu ko ci seen site boobu maanaam fi ngeen di dugal kàcce-kàcc bañ ngeen ba ngeen préparé seen page tuddee ko kàcce-kàcc ngeen am ci droit mais bàyyi leen ñeneen aussi ñi am sañ-sañu liberté d'expression on est au Sénégal quand même